السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والعزة جميعا للإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yu teddi ci turu jam'iyatu al-mujtahidin wal mukhlisin fi tariqati tijaniya ci njiitalu président alxaaji Madag Lo di set ci maam alxaaji Tafsir Mamadou Kane di président daayira mujahidin ak mboolem waa mujahidin lëkkaloo ak doomu ndeyam Serigne président alxaaji Mansour Mbaye di responsable ci asfiya kuréel yi xam ci xadara bi yëpp, président alxaaji Saliou Diop moom it di président mutahabina fillahi rëbës ñaay cokkeer Médina ak mbooleem ñi nekk ci ginnaawam yëpp, Yankooba Papa Diouf ci turu président Pape Mamadou Wade di président kay findiw mutahabina fillahi ak ñoom soxna Umu Fall président Makhtar Sam ak mbooleem notaayu kay findiw yëpp ci turu président alxaaji Madiagne nekk ci ëttu rahmati wal baraka bu cëddeem, ci ëttu maam alxaaji Ousmane Diagne ak ñoom Baydam Faye ñoom Maxa Mbeng, ci turu daayiratul asiya yi bi may jiite di président bi ànd ko ak sama rakki bopp sa si man rek te duma rek di PDG Asfiyahi TV alxaaji Mam Momar ak Mouhamad al Amin alxaaji Kéemu présidente Adja Top Diagne ak mboolem soxna yi nekk seen ginnaaw ñoom Maam Gër Jaw Mama Ba ak mboolem soxna yi bu ñu limee rek juum. daayira mutahabina fillahi bu Gore tuddoon kawkabun durriyu sëñ Mansour dëppeewaat leen mutahabina fillah, njiitalu alxaaji Méccuur Sey ñu gën ko miin ci mbiicu, ànd ko ak alxaaji Abdou Aziz Sarr mi nga xam ne moom dama ko naan symbole Gore nga, ndax maam Abdoul Aïs Dabakh moo jóge ca Ndakaaru ñëw ba Gore tudd si la fii, mu ànd ko ak ñoom alxaaji Ibrahima Seen ak mbooleem daayira bi góor ak jigéen ak daayira yi nekk Sandaga. ñu leen di nuyu di leen gërëm di leen wax ni kàddu yi ñuy yëkkati ginnaaw bi ñu sante xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ci bis bii nga xam ni bi ñu ko jàppee Serigne Abdoul Aziz Sy jàppal ñu ko, xalifa bi daf ko cacheté jox ci ndigalam, gunge ñu ci zahir ak ci baatin, recevoir ñu sëñ Moustapha doomam dalal jamaaya bi Tiwaawan, yëkkati fa kàddu yu rëy jëmale ko ci njaboot gi ak ci taxawaay bi ñu am ci biir Dakar Plateau. dem ci rakkam bi sës ci moom rëkkit di Cheikh Alhaaji Malick Maodo ibnu Cheikh Alhaaji Abdou Aïs Dabakh, di ko ziyaara ci bis bi xam ni bisu boppam la, ñaanal ñu si gunge ñu si macha allah. Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ca Tiwaawan dalal jamaaya bi, wax yéeneem ak taxawaayam ci bis bi. noonu lañ demee Fass ci sëñ Ahmada Sy Jamil ci turu Serigne Mansour Jamil, dem Tiwaawan mboolem kuy sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick ñu dem fa, ñu àndandoo ak ñun ci bis bi gunge ñu si. loolu yëpp nag macha allah ginnaaw bi nga xam ne kenn mënul wax jamiya bi tawaxuloo Ndakaaru, te ku ne Ndakaaru ni grand serigne de Dakar alxaaji Abdallahi Makhtar Diop muy suñu wayjur di suñu conseiller bokk ci jamiya bi. lii alxaaji Tidiane Camara wax ne këram mi ngi jàkkaarloog Gore, dimanche bële lañu fa dem wasifa jàkkaarloog Gore, def fa ay ñaan, jàng fa 41 yaasin ngir ubbee ko bis bi, mu soxal ko bis bi, mu def ko bisu boppam, mu am si taxawaay bu mat, jël alalam def ci, jël léppam def ci macha allah. ñu koy sant di ko gërëm ci tuuru jamiyatu al mujtahidina wal muxlisin fi tariqati tijaniya. di nuyuwaale Serigne Abdoul Aziz bu Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Cheikh Khalifa Aboubacar
moom mi nga xam ni mooy borom bis bi di borom jotaay bi benn bi rek doy na benn bi doy na wàcceel bi ñu dalal Serigne Issa Touré ñu ngi ñaan rek ñu ànd ak dal ñu bàyyi Serigne Issa mu yéeg ñi si des ñëpp ñu ànd dem toog ci chaise yi bu ko defee organisation parce que dañu nekk en direct ci télé te télévision bëggul càmbal ndax image yi lu mu génn rek dafay nekk image yoo xam ni warul feeñ ñu ñaan rek ñu ànd ak dal ñu continuer programme bi nànk rek ndax taalibe Tijaan discipline lañ ko xamee ñu ñaan ñëpp rek ñu ànd ak discipline ak dal ñëpp ñu ànd ak déglu ñu may kilifa yi ñu ñëw toog da ngay pousse ci non non dugalal ko ok ñu dalal Serigne Issa Touré di responsable moral daayira soppe nabi moom it fukki at ak ñaar ñu ànd ak moom ci bis bi mu def ko bisu boppam bu xale yi ñëwee mu dalal leen yëkkati alal bu bëri jox leen ay dog wane ni bis bi bisu boppam la wasifa bii ñuy daf ñu mës a wax ne ñu dugg naa ci avion jàng si turu yàlla waaye yéen waa Dakar Plateau yéen dama may occasion ma taxaw ci kaw géej jàng fa turu yàlla kon nag ñu koy dalal bu baax a baax di wax ni rek ñu ngi yëkkatiwaat lépp di ko delloo suñu mag Serigne Abdoul Aziz ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy kaddu yi ñuy yëkkati kàddoom la ndax ñun ñooy làmminam ñun ñooy moom mooy ñun benn lañu duñu ñaar te noonu lañu àndee woon ak suñu kilifa yépp tàmbalee ko ci Serigne Sidi Ahmed ba am ngërëmam keroog bi mu ñu dénkee ne ñu demal nga defaral ñu rawdu Serigne Sidi Ahmed dañu pare liggéey bi Serigne Sidi Ahmed feeñu ma si gént ne ma kontaan naa loolu moo ñu dàqal àdduna ak li ci biir am ngërëmal Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji ñun la mujjee ñaanal avant muy faatu te baat bu mu ñu mujjee wax mooy ni nga ñu taxawoo doom yàlla na la ko yàlla taxawoo moo ñu dàqal milliard wutuñu mbooloo soxlawuñu ko on n'a plus rien à prouver soxlawuñu ko liggéey bii suñu rakk yore rek doy nañu sëkk ñu ko ci taxaw di ko ci jàppale wutuñu fës bañ naa ba publicité yi sax dama ko woo bi ma yónnee publicité ñu bind ci Pape Khalifa Ndiaye responsable moral ma yónneewaat ko ma ne ko dindil sama photo bëgguma ko liggéeyal maam Cheikh Alhaaji Malick ñu bañ ñoo gis ndax Serigne Abdoul Aziz Al Amin laa dégg mu ni benn mag dafa ni maam Cheikh Alhaaji Malick lu tax salaatul fatihi ni mu jafe woon maam Cheikh Oumar bala mu ko daan jox nit dina la duggaloo xëlwa dox loola lu ëpp ay weer doog la ko jox te yow ku ñëw ci yow rek nga jox ko salaatul fatihi mu ne ko boroom saamu jamaa bu dee dafay jokkalante ak boroom saamu buy day wàcce valeur jamaa bi ba tollu buy bi ngir mën koo jëriñ ñu nit li ñu yore dañ koy wàcce ba ci suuf ba tolloog mbokk yi bu ñu yëkkati bâche ñu àndandoo ak ñoom démb fii la ñu nekk di installé ak ñoom bu ñu ñibbee dañuy summeeku solaat suñu jógin ànd ak ñoom ndax booy taawoon boo ko bëggee jëriñ da ngay tolloo ak moom loolu nag dafa laaj dégg-dégg teguñu ay mbooloo pour fës lu xew ci xadara bi suñu loxoo ngi ci biir bourde de quartier yi ñuy wax ñu ñoo ko doxal ba fi mu àgg waaye bëgguñu ci sax feeñ iteeluñu liggéeyal maam Cheikh Alhaaji Malick kenn bañ ñoo xam ba keroog ñuy wuyu ji suñu borom loolu la ñu àndee ak suñu rak maam Momar li muy def wutu ci fës wutu ci feeñ dañuy liggéey te yàlla tax keneen nag bu amee leneen lu ko itteel ñun lii lañ moo ñu ñor te loolu nag suñu mag ji lañ koy àndal ba keroog ñuy jàkkaarloog Serigne Babacar Sy di ko gërëm di ko sant ci yar gi
ci gunge bi ci njaboot gi boobu ba tey ñu ngi jokkoo ak moom réeréewuñu dara ci biir kër gi ak moom lu ñu gis luy yàqu ñu wax ko lu ñuy gis luy defar ñu wax ko moom it lu mu gis ñu tëju ci néeg lu ñu dul wax ci mbedd ñu wax ko ci néeg àggaliwaat li ñu war a def xam ni mooy ñun ñuy moom ndax ñoo bokk benn doon gërëm Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin moom symbole la ci Gorée ndax lan bi mu fi njëkk a ñëw Serigne Abdoul Aziz Al Amin dañ ko seeti ci waawoon mu yëkkati photo Serigne Babacar bu mat 2 mètres may ñu ko mi ngi ci biir saalu Serigne Babacar Rutière mu woowaat ko ne ko jógal nga dem seeti njaboot yi nga gunge leen ci bis bi kon moom it fii bërëbam la taxawaayam la macha allah calendrier chargé na mi ngi am ay programme waaye lépp daf koo bàyyi ñëw ñu koy sant di ko gërëm santaale Serigne Ahmed Sarr moom damay wax ni moom c'est l'incontournable de la famille Cheikh Seydil Hadji Malick ndax taxawaayam ci xam-xam démb la muy suñu Serigne nag ndax moom moo ma jàngal Ahmad Mazaya ca Tiwaawan ndax la gën a jafe ci Tiwaawan mooy bu ñu tafsiree ca Zawiya Cheikh Al Hadji Malick ndongo yi bu ñu génnee sëñ Ahmed Sarr moo leen di toppalaatal tafsir ba loolu nag soxlawul commentaire nuyu sëñ Tafsir Xayaar Diop di sët ci Alxaaji Pedre Diop def teesam ci Kawkabul Murid macha allah am taxawaay moom mooy def premier thème waaye mbokk yi kama waroon njëkk tàmbale mooy boroom dëkk bi di imam ratib Alxaaji Bayla Ba ci taxawaayam ci woyof teefam lenn laa ko fonke bëggum Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji bi Serigne Mansour faatoo ca Paris moom moo ko taxaw loolu nag tegtal la ñu koy nuyu di ko ziyaara nag Alxaaji Tidiane Camara nga xam ni tey moo fi tegal le maire Augustin Senghor ni mu ko waxee tey mi ngi dem ci coupe du monde ci turu Sénégal ñu koy ñaanal yàlla defal ko ndam ak équipe bi mu àndal yëpp ak moom it Alaaji Tidiane Camara ndax bi mu ñu recevoir il y a 10 ans dafa am wax boo ñu wax te fàttewu ma ko danga ñu wax ni programme bii dañ koy inscrire dans l'agenda culturel de la mairie de Gorée programme bi nag toll na foo xam ne ren dañ koo wàññi jusqu'à 10%. dañu bëgg mu nekk programme international boo xam ni day dugg dans l'agenda culturel et spirituel de la hadara malikiya ñuy gërëm nag mbooleem kilifa yi fi nekk bis bi nag dañ ko jagleel Serigne Sidi Ahmed ibnu Serigne Babacar lépp moom Serigne Sidi Ahmed moom moo ñu taxaw Serigne Sidi Ahmed bis bii bi muy am dañu feeyu ñaar yoon di wax ni kontanteem ci bis bi toog ci saalu Rutière mu ne bis bi man lañ ko tuddee cër bi maa ko moom musuma ko wax kenn mu amoon si nag yéene bu rëy daan ñu wax ni bàyyi leen xel programme bu Gorée ba bi muy faatu fu mu gis ma dàggaloo ne ko ma dàgg bàyyi leen xel programme mu Gorée Abdoul Aziz bu mu ñëwee seen mujjee gisante nee na ko bàyyi leen xel programme mu Gorée kon nag bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy bis bi tamit dafa am ku ci am cër bu mag imaam Amjatu Dia nekkoon fi nekkoon symbole Gorée doomam Alxaaji Tidiane Dia imaam mi ngi ni toog moom it bàyyi xel bis bi yëkkati contribution def ko booba tey di coordonné di woote ñu koy sant ak njabootu imaam Amjatu Dia yëpp waaye ki nga xam ni tamit lañ ci delloo njukkal mooy imaam Abdallahi Ndione kenn amul fayam nekkoon symbole Gorée nekkoon symbole daïra Ahmadiya nekkoon symbole ziar général nekkoon symbole hadara malikiya fii ci Gorée Serigne Mansour borom daara ji daf ko ne woon wutal ma kër ca Gorée ndax ma mën seet si leen di fi ñëw di fi dal waaye yéene Serigne Mansour boobu yàlla na ko yàlla mottali ci jamiya al mujtahidin gërëm nag mbooleem kilifa yi le maire Alxaaji Demba Diop Sy yëkkati na alal bu bëri ay millions
jox ko alxaaji Saliou Diop 1 million la nag ndax su ma nee ay million xel dafay ñaaw ndax wolof fa mel noonu Pape Sëñ Mbaye Mansour moo daan wax ni lu ñu leen jox wax leen ko ca mbooloo ba yëkkati jox ko Saliou Diop ne ko te fekkewul bis bi ñu koy gërëm di ko sant ci biir ak ci biti mbooleem ñi nga xam ne jël nañu seen alal soxna Absa Diop bu Grand Serigne yëkkati na ay teraanga yu dul bëri def ko ci chaloupe bi ne moo ko teralee añu kilifa yi nuyu soxna Ndey Touré bu Serigne Abdoul Aziz suñu soxna Nabutaay ànd ak moom ak mbooleem soxna yi nga xam ne tey kenn amul seen fay ndax ñoom ñuy kiri mbokk yi bugguma guddal waaye incha allah mbooleem délégation yu fi ñëw tàmbalee ko ci le directeur de la liaison maritime Dakar Gorée def nañu ak moom ay réunion mu jël bis bi def ko bisu boppam ñu koy gërëm ak mbooleem ñi ànd ak moom ci liggéey bi le conseil municipal bu ñu limee rek Lamine Gueye mu yóbbuwaale leen gërëm la gendarmerie gërëm sapeur pompier gërëm commissariat waaye gërëm nag spécialement Asfiyahi TV waxuma ko ndax ci la ñu bokk déedéet ay mbokk la yoo xam ne dañoo bàyyi seeni ité nekk ay père de famille di daw ci xadara bi amuñu nelaw amuñu vacances amuñu congé di daw région par région ci njiitalu Moussa Diop boobu ba tey publicité yeeg yëpp ci njiitalu suñu rak Mame Momar ñu am ci taxawaay fii la ñu fanaan ak ñun démb imam dalal leen ñu ànd ko ak waa Malikiya TV bu alxaaji Maxtaan Njaay moom mi taxawaayam ci xadara bi macha allah moo xam ni ñoo bokk benn liggéey ñuy waale waa TFM ñëw nañ fi imam wax leen bis bi ñu taxaw fi télévision Futur Média ak mbooleem média wu kër gi yëpp Tivaouane 7 ñu ngi fi ak mbooleem kuréeru kër gi yëpp gërëm waa kër Mame Moussa Ale Mbaye yi nga xam ni bis bi seen bis la bu amee lu ñu fàtte rek Babacar dina ko wax mbokk yi li ëpp solo nag ma koy ñaan ñëpp lii cérémonie officielle la bu grand sëriñ daanalee sëñ Abdou ay su pare sëñ Sidi Ahmed day dugg ci thème bu am solo ndax moo ñu fi dajale séminaire bu ñu ko waxee mooy nit ñi fexe ba fi àdduna toll ndax jamono dafa nekk ci àdduna dafa nekk ci obscurantisme lëndëm boo xam ni la taxoon yàlla yónni yonent bi yëpp tolluwaat nañ ci jamono nit ñi dañu nekkoon ci réer tey la ñu gën a réer ñu daan jël jigéen di ko rey mbokk yi léegi rey yu ñaaw ci réew mi l'heure est grave kenn waxatu ci dégg nañu fan yele père de famille bu tëj ñetti doomam ci kër rendi leen buñ ko commentaire benn weer fàtte nañu ko bërki démb taalibe bu am 12 ans rey moroomam bu am 7 ans suul ko ci biir daaraam mbokk yi ban Sénégal la ñu nekk Sénégal boo xam ni léegi wuruj Sénégal boo xam ni léegi jeu de hasard léegi ñépp a ngi naan naar bi dañuy rey sax léegi ndax alal di topp léegi nag sàngara topp pomi te loolu nag solution yooyu ci séminaire yi la ñu mën a amee lu mën a jubbanti suñu jikko jamono boo xam ni politiciens yépp a ngi ànd duma ku mën sa moroom duma te ñoom ñépp nag kenn ku ci nekk sa intérêt moo la fi teg kenn ku ci nekk yow say nit gouvernement bu ñëwee ak i nitam bu fi jógee opposition ak i nitam opposition ñëw keneen ak i nitam waaye ana l'intérêt des Sénégalais foofu nag bu ñu fa tolloo nag séminaire bii ay question yooyu yëpp di ay question d'actualité lañ fiy waxtaane ngir mu mën a nekk benn yóbbal pour la jeunesse tidiane ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan nag bu ñu paree dañuy pause añ kenn bañ a bouger ndax chaloupe bi du mën a yóbboondoo ñëpp kilifa yi dafa am ñu am ay programme yu urgent war a dem ci ay conférence ak ay gàmmu ñoom dinañu yeeweeku bu ñu posé ba añ nag fële la ñuy jullee am na place jàppukaay mi ngi ne la ku bëgg a jàpp suñu paree ñu yóbbu kilifa yi ci seeni kër bu ñu dellu siwaatee nag oustaz Alioune Diagne mi ngi ñëw Chérif Mahamine Aydara mi ngi ñëw Tafsir Abdourahmane Gueye mi ngi ñëw sëñ Habib Fall mi ngi fi dañuy géew ñoom alhaaji Mbaye way suñu paree nag ba julli tàkkusaan sëñ Issa Touré lal mbalaanu 100 mètres képp ku fekke wasifa bii di nga yàlla dina faj sa aajo àdduna ak àllaaxira xam nga la moo tax ma koy wax sëñ Babacar dañoo lal mbalaanu wasifa ca Mariama Ba ñu ñibbi président Ablaye Wade ñëwal fi boppam defaraat Mariama Ba yëkkati 20 millions jox leen ma ne leen ci wasifa bañ fa wasifa lañ ko amee kon ku fi ñëw nag yàlla dina faj sa aajo gërëm Serigne Habib bu Serigne Mansour joxe na ngantam dafa nekk bitim réew Serigne Habib bu Serigne Cheikh Serigne Habib bu Serigne Babacar Mansour
loolu la ñu ma dàggaloo yóbbante woon ci turu jamaaya bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin